balaa ñu commencé vidéo bi dama leen bëggoon laaj benn question est-ce que gëm ngeen ni dëmb am na maanaam lekkat nit mais gars yi vraie question bi mooy est-ce que dëmb mooy lekkat nit ndaxte bu fekkee lekkat nit kese si français cannibale lañ koy woowee maanaam kuy lekk nit mais kon dëmb est-ce que nekkul nit koo lay xamante ni dafa am xam-xam bu ñëw mais de toute façon gars yi dinañ am tontu bi si fin vidéo bi ndaxte dañuy histoire bi histoire dëmb la tey comme noonu ko war a xamee ñetti histoire laa leen andil première bi c'est sûr et certain histoire jinne la deuxième bi leerul à 100% mais man foog naa ne histoire jinne la troisième bi nag histoire dëmb la kon boog gars yi benn affaire laa leen mën a wax bu fekkee da ngeen teg bu la seetaan vidéo bi. ok gars yi première histoire bi foog naa ni moo war a nekk si titre vidéo bi yàgg nañ ñu wax ñu ne nañ bàyyi seetu guddi première histoire bi nag loolu la. histoire tey bi nag avant bu ñu ko raconté mu ngi tudd Soxna moom nag nee na moo ngi dëkk Medina te affaire bi moo ngi koy dal année bii passé loolu mooy yàggul d'après Soxna nag nee na moom dafa am benn talent boo la xamante ne da ko teel a gis si moom depuis bu mu nekkee xale. nee na moom lépp luy wàllu maquillage make-up ak léttu da ko teel a mën depuis bu mu nekkee xale te loolu waa koñ bi yëpp ko seedeel ndaxte jour tabaski wala jour korité nee na seen kër day fees del ay nit yoo lay xamante dañuy xaar pour mu maquiller leen. bref nee na daal ñëpp reconnaître mëninam si domaine boobu noonu looloo tax à chaque fois yaayam da ko doon ne Soxna yaa ngi yàq xaalis lii mu nga si tijji place te di si am xaalis bu bëri waaye Soxna nee na à chaque fois daa doon hésité ba benn jour rek mu décidé lancé wu donte que amuloon place nee na xaaral ma jënd benn seetu ak matériel yëpp ma teg ko si buntu kër yi au moins à chaque fois nit bu ñëwee foofu noonu mën naa ko fayal di encaisser xaalis. mais gars yi balaa maa continuer il faut mu ajouter benn détail bu important Soxna nee na moom seen kër la nekk kër famille sénégalais bu basique daal maanaam moom ak rakkam yi ña fa nekk ak magam yi jigéen yi nee na ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk looloo tax bu mu andee seetu bi defar lépp teg ko seen buntu kër bu xam ne foofu noonu xale yi dañ koy yàq loolu tax mu jël ko dugal ko seen nekk nee na au moins client yi buy ñëwee dina am fu ñuy toog moom nag nee na projet bu mu entreprendre noonu waa famille am ñëpp ko soutenir surtout rakkam yi ak magam yi jigéen yi loolu tax Soxna nee na bu mu jëndee seetu bi ak matériel yëpp installé ko si nekk bi dérangé wu leen au contraire ça magam yi ak rakkam yi dañ ko doon jàppale loolu nag gars yi depuis sànq maa ngi tudd seetu bi ñun ñëpp xam nañ problème foofu nag loolu tax Soxna nee na premier jour bu mu installé seetu bi ci guddi si ci la commencé di am ay problème Soxna nag neen bu mu jëndee seetu bi da ko installé benn mur boo leen xamante dafa jaaxaaloon ñoom fu ñuy tëdd campus neen doomu magam bi Aïssatou fa lay tëdd benn xale bu am 3 ans et quelque nag gars yi ñu ñëwaat si premier jour bu mu installé seetu bi Soxna nee na guddi soos noonu ay 3 heures du matin ci la yeewoo bu ñekk tooy xeeb noonu la jógee dem naan ndox ñëwaat nee na waaye am na benn sentiment bu bizarre bu mu am waaye bu mu xoolee néeg bi ñëpp tëdd nelaw sauf doomu magam boobu noonu Aïssatou moo ngi tëdd boo ko yaayam comme si dafa tiit waaye moo ngi fixé seetu bi rek Soxna ne noonu la jógee dem si moom xale bi gëmm mu ne mu tourné xool seetu bi nee na si benn fraction seconde rek comme si image bi dafa taxawoon maanaam comme si moom moo njëkkee yëngatu seetu bi Soxna neen mu jaaxle loolu ndaxte ñun ñëpp xam ne seetu boo taxawee nii nga bougé en même temps lay bougé Soxna neen loolu la avancé mu jege seetu bi nee na bu mu yëndoo seetu bi lëndam trop comme si du gis image yi mu ne ah peut-être man dama sonn tey rek ndaxte installation bi loolu yëpp Soxna neen loolu la dellee bu dem tëddi waaye neen si même guddi soos noonu fekkante ne la woon na noonu la ko baadu doomu magam bi yeewee neen bu mu jugee noonu la gisee doom ji di dóor yaay ji pour yee ko Soxna neen loolu la ko laajee mu ne yow lan la doom ji noonu la tourné xoolaat seetu bi rek di ko fixé Soxna neen bu mu tourné seetu bi gisul dara lépp normal waaye neen bu mu xoolaatee xale bi moo ngi tiit tellement que moo ngi commencé di lox Soxna neen noonu la xëccee xale bi yóbbu si côté am muuru si dara loolu la tëddee nelaw ba si lendemain bi neen bu mu yeewoo jour boobu noonu dafa kontaan ndaxte boobu mu waroon nekk premier jour bu mu war a commencé liggéey neen noonu la commencé dem def préparatif yi ranger nit bi toog waaye nee na noonu la seetloo ni que doomu magam bi à chaque fois mu ngi fixé seetu bi rek te mu ngi mel ni ku tiit Soxna affaire bi jaaxal ko loolu noonu la xëccee xale yi mu ne ko yow bu fekkee ni nga nar a ragalee seetu bi da nga nar a sonde ndaxte ci biir néeg bi rek lay nekk kaay nga ñeme ko benn yoon neen bu mu ko yëkkatee pour yóbbu ko rek nee na doom ji ci la commencé di yuuxu yu foor yoo xamante ne Soxna nee na mosuloon gis doomu magam bi di yuuxee nii nee na noonu la ko tëggaatee si suuf doom ji noonu la dawee di yuuxu kër gi yëpp nee na yaay ji noonu la ñëwee soxla expliqué ko histoire bi yëpp nee na kii daa ragal seetu bi Soxna nee na mag ji bu mu paree déglu histoire bi rek noonu la ko tooñee mu ne sa seetu bi daa amay jinne rek loolu tax sama doom ji ragal ko Soxna nee na mag ji bu mu waxee loolu rek noonu la ko tontee mu ne bàyyi li ngay wax waaye balaa nga may tiital nee na mag ji noonu la réewee dem waaye Soxna ne mu toogaat ba si yàgg rek mu fixé seetu bi xelam noonu la ñëwaatee ci lu mu gisoon si guddi si Soxna nee na mu toog fa xaar ba si yàgg rek mu ne ah loolu moom mënul nekk démb moom dama sonnoon de nee na noonu la continuer journée am mu liggéey ba si guddi si deuxième guddi si ci la gënee sonn nee na jour boobu noonu dafa doon génd ni mu jaaxaloog seetu bi waaye nee na lu mu doon gis si génd bi jaaxal na ko loolu ndaxte su doon ñàngal seetu bi dafa doon ree
en tout cas contraire mouvement yi rek la doon def su doon arrière seetu bi di avancer neen loolu la yeewoo fekkante ne ay xaaju guddi la soxna neen comme guddi bu jàll bi rek bu mu jugee yaram bi tooy xeeb ak ñàkk ne noonu la demee mu xëppoo ñëwaat ne bu mu dugalee si néeg bi rek lan la njëkk a gis doomu magam bi toog ci lal bi di fii sa seetu bi soxna nee na moment yooyu noonu la tourné xool seetu bi waaye lu ko jaaxal mooy gisul doomu mag ji ci biir seetu bi soxna nee noonu la commencé yu rek ñëpp yeew soxna nee na waa néeg bi yëpp bu ñu jugee ñëw di ko laaj noonu la leen expliqué waaye comme si gëmuñu ko nee ci lañ ko ne soxna dalal nee na moment yooyu noonu rek yaayam ci la ñuy duggee si néeg bi ci la ko laajee waaye soxna expliqué même histoire bi nee na yaay noo la ko jëlee mu yóbbu ko si néegam nee bu mu doon dem rek ci la déggee ni rakam yi di ree kii dafa tëdd rek soxna ne moment yooyu noonu xam na vraiment lu mu gis waaye mu topp yaay ji neen bu mu eggee yaay ji ci la ko ne demal jàpp nga ñëw tëdd nelaw neen noonu la ko defee mu dem jàpp ñëw tëdd soo neen nu ñuy tëddee noonu ba ay quelque temps fekkante ni ay 3 heures 4 heures du matin jot na rek ci liñ dégg ay yuux seen biir néeg soxna neen mooma yaayam noonu lañu dawee génn dem ci néeg la neen bu ñu eggee ci la gisee rakam bu gën a ndaw toog si suuf di xataraayu ñëpp téye ko rakk bi ci lay expliqué que ni am na benn grand bu mu gis si biir seetu bi soxna neen bu mu déggee noonu rek noonu la sigee waa néeg bi ñëpp di ko xool nee na noonu lañu xamee ni dekati lu mu doon wax yëpp dëgg la nee na jour boobu noonu nag waa néeg bi ba mu dëgg ñoom ñëpp néegu yaayam lañ fanaan nee na seetu bi ñu mur ko ak benn dara laana même neen bu ñu yeewoo ñoom ñëpp ñuy xoolante di ree nee na bu ñu yeewoo noonu waa néeg bi ñoom ñëpp ñu ne ñu toj seetu bi wala ñu sànni ko si biti yaay ci lay waxee mu ne déedéet bàyyi mu woo benn sëriñ après lu ñu si mënti wax rek ñu def ko soxna nag ne jour boobu noonu ay côté 14 heures 15 heures kenn si ñoom demul si néeg bi ndaxte sëriñ bi lañu doon xaar ñu ne sëriñ bu mu eggee loolu la nuyante ak ñoom toog ñu yóbbu ko si néeg bi ñu expliqué ko nee na bu ñu wanee rek sëriñ ba expliqué ko sëriñ bi ci la laajee benn sajaada après mu dem jàpp julli mu dugg neen d'après moom xaw ma li sa xaar wala genre yooyu la def waaye sëriñ bi mu génnaatee ci la ne seetu bi dara nekku ci ne bi ci biir kër gi la nekk mais sëriñ bi ci la ñu expliqué que ni seetu bi yoon la kese pour mu feeñ waaye du si seetu bi la nekk waaye ci biir kër gi la nekk rek jinne bi moo leen fi jiitu fuuf d'après sëriñ bi lu mu expliqué nee na jinne bi nekk na fa lu jege téeméeri at looloo tax mënuñ ko daax foofu rek la mën a nekk soxna nee na fa même bu ñu déggee loolu ñu tiit loolu ci lañ laajee sëriñ bi ñu ne kii buñ ko mënul daax kon lan la ñuy def sëriñ bi ci leen expliqué que ni dañuy dalal seen xel ndaxte kii nii bu fekkoon da leen bëggoon def dara def na leen ko bu yàgg ndaxte moo leen fi jiitu fuuf looloo tax dëkk ak moom loolu mooy seen dernière solution te en plus sëriñ bi souligné na que ni chaque heure presque am na jinne bu fa dëkk neen looloo tax il faut ñoom ñu éviter mooy seetu yi soxna ne bu mu déggee loolu mu tiit loolu la laajee sëriñ bi kon ñun mënatuñu seetu sëriñ bi ci la ko ne waxuma loolu la dama leen ne ngeen éviter mooy seetu guddi yi soxna nag neen sëriñ balaa moo dem noonu la fa jàngee alxuraan bu ñaanal waa kër gi yëpp bu dem yoonam nee na gars yi soxna neen depuis jour boobu noonu ba heure yi nee na sa guddi dañuy muur seetu yi nee na en plus seen waa kër ñoom ñëpp a éviter di seetu guddi da di xam nañu affaire bi à tout moment mën nañ leen feeñi nee na gars yi soxna neen daa partagé histoire bi ak ñun pour mu xamal ñu nañu bàyyi seetu guddi te nee na loolu da say teg bëtam te en plus seen waa kër après loolu sax daan nañu gis ay affaire ci seetu yi nee na conseillé wul kenn muy seetu guddi gars yi xaw ma yende mais man moom histoire bi ma la gën a njëriñ ndaxte man à chaque fois du may xool seetu guddi et puis bu ma liiree histoire bi semaine bee passe ba léegi nii xoolatuma seetu nee na gars yi ñu ñëw si deuxième histoire bi comme ni ma leen ko expliqué si début vidéo bi mën na nekk histoire jinne mën na ko bañ a nekk tamit en tout cas yéenay jugé si fin histoire bi en tout cas yéenay décidé man moom fin vidéo bi dinaa leen jox sama xalaat te di ngeen gis ni mooy loolu daal. ok gars yi pour deuxième histoire bi nag abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Amina moom nag nekkul Sénégal France la nekk moom nag nee na moom mosuloon gëm ni dina toog benn jour raconté histoire fii nii moom nag nee na abonné na chaîne bi depuis au début bokkul ak ñoo nga xamante ni dañuy seetaan vidéo bi dañuy abonné wu bref en tout cas moom nee na moom mosuloon gëm ni benn jour dina ñëw raconté fii nii histoire nee na de base sax am na yenn histoire yoo xamante ni daa doon ne lii gars yi est-ce que lu ñu wax mooy loolu quoi mais nee na affaire bi bu mu ko dalee ba léegi nii nee na à chaque fois day duggaat ci chaîne bi di seetaan histoire yu yàgg yi mais bref il faut nga xam ne Amina nekkul fii nii France la nekk moom ak jëkkëram ak doomam bu amuy temps ba man nee na comme que moom ak jëkkëram yëpp ay Sénégalais lañ bëgguñu woon seen doom màggee foofu noonu looloo tax dañoo décidé woon bu commencé mun wax rek dañ koy delloo si maaw ba mu am ay 15 ans 18 ans mu doog a ñëwaat moom nag neen doom ji waroon nañ ko yóbbu bu yàgg waaye dañoo xaar ba am 8 ans fekkante ne xel bi mën na ñu doog a delloo Amina nag neen novembre 2024 bi passé loolu la ñu indiwaatee doom ji yóbbu ko ci maawam dëgg boo leen xamante ni neen bu mu wax tur bi ci histoire bi yëpp nee na loolu kese la bëgg mu doon anonyme comme ni nga ko gisee joxe na turam turu doom ji sax joxe na ko Youssouf la tudd waaye nee na turu dëkk yi daa bëgg mu reste anonyme man saa waxuma ko
peut-être dafa bañ benn mauvaise image mais daal lu gën a important lii foog naa ne xam nañ ko comme ni ma leen ko waxee jël na doom yi ñu delloo ko si dëkk maam Amina nag nee na même moom si village bi la màggee benn village boo leen xamoon dafa paisible tranquille amul benn problème neen looloo tax mu gën a sawar saa yóbbu fa doomam Amina neen doom ji nag bu mu eggee si village bi dafa kontaanoon moom sax dafa sawaroon pour dem fa ndaxte France foofu noonu mënu fa foo ci biir appartement rek lay tëju nee na waaye bu mu fa eggee comme nu mu ko xaaree woon rek doom ji moo ngi daw ci kër gi di dem di foo yi di ñëwaat nee na à chaque fois dañ ko doon envoyé vidéo doom ji te doom ji noonu la nee du mus a ñëwaat France ndaxte foofu noonu moo ko gënal Amina nag ne bu mu gisee loolu mu kontaan loolu xelam gën a dal moom daal neen lépp demee comme ni mu ko xaaree woon doom ji bëgg na te waa famille yi ñoo ngi koy toppatoo neen noonu nag à chaque fois muy am ay vidéo ay photo comme ni ma leen ko waxee nee na ba benn jour rek fekk ni dafa doon liggéey noonu la jotee appel yaayam te bu mu ko jëlee yaay ji noonu la nuyanteeg moom saafanteeg moom jàmm ba si yàgg rek ci la ne yow lu ma la woowee benn affaire la Amina nekkool pour lan la mu ne sa doom ji am na benn xale bu mu àndal kooku musuñu ko gis Amina ne bu mu déggee loolu sur le coup sax mu xaw a mer ci la ne yaay ji mu ne yow li nga may woowee mais ay xarit yu bees loolu mënul ñàkk nee na yaay ji ci la insisté mu ne Amina laaj naa ñëpp mais ñoom nee na xamuñu xale bi fu mu dëkk te man su ma laajee xale bi du ma faare Amina ci la ne mais yaay même man bu fa nekkee foofu noonu daan na am ay xarit yoo xamante ni yeneen village nañ dëkk peut-être loolu kese la mu dalal xel yaay yi ci la raccroché nag gars yi Amina nee na quelques jours passé na après loolu waaye à chaque fois yaay ji moo ko doon woo neen ba benn jour papa moo ko woo mu ne Amina waxal ak sa doom ji ndaxte ku muy àndal ni à chaque fois côté àll bi la ko yóbbu pour mu foo lii wóorul avertir ko Amina nee na wax ji commencé di ko sonal ci la ne papa ji nee na foofu noonu yow yaay kilifam xale bu ñëwee nga daax ko léegi Amina nee na après loolu foogoon na ni pare na si histoire boobu noonu ba benn jour ay xaaju guddi appel yaayam yee ko Amina dem nu mu ko jëlee yaay ji moo ngi tiit leen ci la laajee yaay yi mu ne yaay am na lu dal Youssou yaay yi ci la ko ne jour boobu noonu dafa yeewu noonu la yenn si fenêtre yi mu gis Youssou def tànku nen di dox côté àll bi nen noonu la demee mu jàpp Youssou xëcc ko wante Youssou comme si nekku fa noonu la waxee yaay yi mu ne dama war dem sama xarit moom may xaar dama war dem sama xarit nen moo yooyu noonu rek la doon répété yaay ji noonu la ko yëngale gësam ko waaye Youssou ba tey rek muy forcé pour dem yaay ji net bu mu sigee mu xool côté àll bi ci la gisee xale bi taxaw laa ko si benn garab yaay ji nen bu mu gisee loolu rek ngelaw bu sedd ñëw dal si kawam nen noonu la buuxee Youssou mu ne demal tëdd nelaw waaye Youssou ci la ko ne dama ko war a toog daf ma war a woon fu mu dëkk ci suuf garab bi yaay nen mu déggee loolu rek tiitaange jàpp yaay nen moment yooyu noonu rek da papa Amina génn bu mu génnee noonu loolu la xëccee Youssou dugal ko si biir waaye yaay ji mu ngi jaaxaloo xale bi nee na bët yi comme si luy taag ne noonu la arrière mu tëj bunt bi nee na papa Amina nag bu mu génnaatee gisatul xale bi ci la dugaatee nee na waaye Youssou ba léegi nii comme si am na lu nekk ci moom papa ji noonu la ko téyee di noode si noo bi nee na ba si yàgg rek Youssou noonu la daanoo comme si ko xam Amina neen bu mu déggee yaay ji raconté ko loolu yëpp ci la laajee mu ne ana Youssou baa mu ngi si jàmm yaay ji ci la ko ne Youssou mu ngi tëdd nelaw Amina nag neen bu mu déggee loolu ci côté am guddi soos noonu yëpp nelawul neen ba lendemain bi mu woote waat loolu lañ ko joxee mu wax Youssou waaye Youssou comme si dara dalu ko nee na heureusement nag papa ji nekk na ko jàng noonu la ko defaree benn téere mu jox ko mu takk Amina nag neen après événement yooyu noonu dafa bëggoon Youssou ñëwaat waaye papa ji ci la ko expliqué que ni loolu jinne kese la dootum ñëwaat Amina neen depuis jour boobu noonu ba heure yi nii déggatul dara si loolu nee na chaque jour chaque guddi day woo Youssou pour wax ak moom neen ba heure yi xelam mënul dal à 100% wante wóolu na papam tey ñu ngi si fay deuxième histoire bi mais yéen a ngi fàttali ko début bi la leen waxul leerul à 100% ji de la ndax di am na benn élément bu mu leen waxul si histoire bi yëpp détail bu mu leen waxul mooy Amina nee na quelques jours après rek yaayam nee na daje na xale bi ci ay bërsëg da ko téye mu laaj ko mu ne yow barki dem si guddi loo doon def suñu kër waaye xale bi comme si xamul lu xew ci la ko ne yow yaay maamu Youssou yaay ji ci la ko ne waaw bul dof-doflu waaye xale bi ba léegi comme si xamul lu xew ci la ko ne xawma li nga bëgg wax waaye yaay ji noonu la ko forcé mu ne yow tey danga may woon seen kër ne noonu la téye xale bi yóbbu ko ba seen kër waaye ne bu mu eggee kër gi dafa normal comme kër yi yëpp nee na nag loolu jaaxal ko ndaxte jàppoon na ne xale bi dina ko yóbbu feneen bu mu eggee waxtaan ak yaay ji noonu la ko ne mu ne sama doom du génn guddi Amina nee na yaayam bu mu déggee yaayu xale bi lu mu wax nee na jàpp na ne à 100% xale bi moo fa ñëwoon guddi soos noonu du benn jinne waaye neen bu toogee ba si yàgg rek mu xalaat ak guddi soos noonu yaay ji nee na doom yi bët yi dañoo doon tàgg kon est-ce que moom la nee na daal am na xel ñaar Amina nag neen bu mu déggee loolu xamul guddi soos noonu jinne moo fa ñëwoon wala xale bi la Amina nee na yaayam bu mu laajee waa dëkk bi
ñu ne xale boobu noonu ku réew la ay dégâts rek lay def. dina gars yi man moom sama avis histoire dafa xaw a vague ndaxte yaay ji gisoon na mooy bëti di tàkk waaye loolu est-ce que du tiitaange moo ko def man moom nu ma pensé mooy xale bi moo fa ñëwaat du jinne ndaxte gars yi nee na xale bi dafa réew peut-être loolu la man moom loolu laa gën a pensé quoi pour dalal sama xel. waaye yéen si commentaire yi wax leen loolu lañ si xalaat ndaxte Amina nee na à chaque fois affaire bi da koy xalaat te daa bëgg am benn réponse. nee na gars yi pour troisième ak dernière histoire bi abonné bu ñu ko raconté mu ngi tudd Cheikhul Khadim daw tur bu sell mais gars yi balaa maa continuer il faut ma xamal leen ne Cheikh nee na histoire bu muy raconté ne du histoire am mais histoire maamam la. nee na à chaque fois da ko doon dégg ñu koy nettali si famille bi loolu tax mu décidé ko partagé ko ñëpp moom nag nee na histoire bi mu ngi xew ci jamono yàgg yi fekkente ni tali amuloon oto amuloon pour nga jóge dëkk wi dem beneen dëkk sax il faut nga nekk ay fan ci yoon bi. moom nag nee moment yooyu noonu maamam bu góor dafa nekkoon ci voyage pour dem seeti yaayam bu feebar. il faut nga xam ne moment boobu noonu maam ji dëkk bu mu nekk ak yaayam ay village yu bëri ñoo nekk seen diggante ak àll. loolu tax pour mu egg fa il faut mu dox ay fan maam ji noonu la jëlee yoon bi. kay comme ma ne ko waxee jamono jooju noonu jamono yaay gi la pour nga déplacer wu amoo moyens yu bëri soit nga jël fas mbaam wala nga doxee ko tànk. maam ji nag tànk la fa décidé demee normalement voyage bi 4 jours la war a durer maximum. moom nag nee na après 2 jours fekkante ni maam ji dox na yoon bi yëpp tuuti moo ko desel nee na noonu la eggee si benn village fekkante ni moment yooyu noonu sonn na ci la décidé fanaan foofu noonu ba lendemain bi. maam ji nag nee na bu mu eggee si village bi ñu ko ganalee mosuñ ko teralee noonu si village bi mu jàll ni yëpp affaire bi nag xaw ko jaaxal waaye neen lan moo ko gën a jaaxal village boobu noonu mosu ko romb te pourtant foofu noonu yàgg na fa doxee tànk mosu fa bàyyi xel noonu la laajee waa village bi mu ne yéen xanaa ni ngeen fi ñëwee yaawul parce que fii nii motul sax at lu mu fi romb te pourtant village bi newu fi woon. waa dëkk bi ci lañuy réewee ñu ne peut-être xam naa yow awoo woon fii yoon bee nga awoon ñu ko jox ay explication yoo xamante ni maam ji nee na loolu dalul xelam maam ji nee na kër bu mu dal noonu ku nekk mu ngi koy jéem a jox explication ci la ne garaaw lu ñuy wax peut-être loolu dëgg la. nu ma leen ko waxee maam ji neen ni ñu ko ganalee da ko bett tellement que ndaxte waa village bi presque ñoom ñëpp woo yëpp ñii di andi xar ñii di andi ginaar nee na comme si moom mooy buur bi. maam ji nag ci la leen tooñee mu ne yéen bu fekkee ni chaque nit bu fi dal ni ngeen koy teralee da ngeen nar a teel a ndolle waa village ci la ñuy réeree ñu ne lii moom du dara. maam ji nag ne loolu yëpp amu si xel ñaar ndaxte Sénégal la ñu nekk dëkk teraanga la loolu tax mu profité lekk lu muy lekk après mu tëdd nelaw. neen bu mu paree sieste rek mu yeewu ci la waxee kër bu mu dalee mu ne suba moom ay fajar incha allah damay jëlaat yoon bi dem ndaxte sama yaay dafa feebar. nee na ñoom ñëpp ñu xoolante comme si bugguñu woon mu dem ci lañ tourné waate si moom ñu ne non yow xaaral suba moom am nañu benn fête bu mag bu ñu war a def te il faut nga nekk fi. loolu tax ñu bëggoon nga teew en plus yeneen village ba yi ñëw maam ji ci la hésité ba si yàgg rek mu ne ñii ñoo ma teral mun naa leen nangul loolu ci la leen waaw. waaye ndeket maam bu xamul lu koy xaar du musa nangu. nag gars yi après loolu maam ji neen ba ay guddi mënuloon nelaw noonu la génnee mu dem toog si benn wetu garabu guy mais bu mu fa eggee noonu la fa fekkee benn paa mu nuyu ko waaye paa bi faalewu ko sax den noonu la toogee ci la tourné mu xool paa bi mu ne yow laay nuyu de paa bi ci la tourné mu xool ko mu ne dégg naa la de man maa la faalewul maam ji ci la ko ne lan la def mu ne fii nii nekkoo sa place. maam ji nag bu mu déggee loolu comprendre mu ne kii lu tax mu naan ay nekkuma sa place noonu la ko posé question bi paa bi ci la ko ne mu ne kon yow gisoo mu ne déedéet gisuma mu ne xoolal kaas bi nee na paa bi noonu la joxeñee néeg bu mu jógee mu ne yaa ngi gis fi nga jógee nii est-ce que xam nga ni ñooñu dañu ay nit. maam ji bu mu déggee loolu rek tiitaange noonu la ko jàppee mu ne ko loo bëgg a wax nii lu tax nga ne ñii duñu ay nit mu ne kon yow depuis bi nga nekkee fii nii sentiroo seen odeur. maam ji ci la commencé xalaataat mu ne bien vrai que depuis mu duggee si village bi am na benn xeet bu koy dal. ci la ko nee déedéet nee na pour mu jéem waxloo paa bi rek ci la nee paa bi non sentiruma benn odeur paa bi ci la ko nee ok kon sentiroo kon yow mën nga ndawal. maam ji bu mu déggee kàddu yooyu noonu yëpp tiitaange gën na ko jàpp ci la insisté mu ne paa bi na ko wax lépp paa bi ci la ko nee lu ma la bëgg wax ñii duñu ay nit ay tëmb lañ. maam ni ne bu mu déggee loolu rek ci la nee paa bi mu ne yow noo mën a tamee nit dëmb lii jullit da ko wax. paa bi ci la ko tontee mu ne du suba dañ la invité benn fête xamal li yow la ñuy lekk. maam mi nag bu mu déggee loolu affaire bi choqué ko ci la laajee paa bi mu ne yow tamit xanaa si ñoom nga bokk bu fekkee ne loolu la ndaxte même village bi la. paa bi ci la ko xoolee mu ne village bi ñaari façon nit ñoo fi am nit yoo xamante ne si doomu aadama la ñu jóge yeneen nit yoo xamante ñoo rax te ñun xàmme nañ leen te mënuñu ñu dara. paa bi ci la ko ne expliqué mu ne ko su biir village bi ñun ñëpp a bokk waaye am na ñoo xamante ni dañoo préféré dem côté seytaane waaye ba tey maam ji comprendre paa bi ci la ko ne ci gàttal suba
am na benn lekk bu lay andil boo koy lekk xamante ni doo mos a génnaat ci dëkk bi te lekk boobu bu la ko andilee mu nga gëm ni man lu ma la waxoon dëgg la ndaxte am na benn odeur bu muy andi maam ji bu mu déggee loolu yëpp mu tiit loolu paa bi noonu la jógee dugg si village yi dem yoonam maam ji mu toog si suuf garab yi ba si yàgg rek mu dem tëddi wante nee na guddi soosu noonu yëpp nelawu loolu rek la doon xalaat ñii est-ce que ay nit lañu wala ne noonu la tourné rek mu gis ni presque ñu mu tëddoon loolu yëpp kenn si ñoom nelawul am na benn waay bu koy fixé maam ji ne noonu la tourné waatee beneen côté bi forcé ba nelaw nee na lendemain bu mu yeewoo sang bu def lu muy def yëpp comme paa bi nu mu ko waxee woon am na benn lekk buñ ko andale te lekk boobu noonu am na benn xeet bu bizarre bu muy andi. am ci nag pour mu bañ a lekk ci la leen ne man duy façon yàpp yëpp laay lekk de lii yàpp lan la ñëpp nopp ci lañ ko nee non bii benn yàpp bi spécial la lekkal lekk maam ji xam na ni heure yi mënatul rëcc maam ji noonu la jëlee yàpp bi dugal ko si gémminam mu commencé di yéey ñëpp a ngi koy fixé comme si dañoo doon xaar mu wand maam ji nee na wand ko noonu da commencé di yéexantu waaye ba si yàgg rek ñooñu commencé di yaakamte ci lañ ne lekkal gaaw maam ji ci la comprendre que ni heure yi mënatul rëcc doon na lekkee lépp ba mu jeex. bu mu paree lekk rek bizarrement dara jotu ko waa village bi ci lañ ko ne demal tëddaat ba si kanam heure yi dinañu defar fête bi après dina la woo maam yi ci la ne waaw nen bu mu tëddee presque sentirul dara affaire bi def ko benn effet. ne am na benn affaire bu ko jaaxal lu tax mu war a dem dellu tëddi te léegi-léegi la yeew mu ne loolu amul sens noonu la tëddee ba si yàgg rek mu jóg génn nen bu mu génnee presque fekkatu fa kenn. bu mu génnee rek ci la gisee nit yu ko dalal ñu ngi beneen côté bi presque foofu noonu mu ngi ko gis nen noonu la tourné si ginnaaw pour dem au moins visiter nen bu mu doxee rek bu dajaat même paa bi ci la ko laajee mu ne du lekk nga lekk bi maam ji tontu ko ne ko waaw mu ne fii ba timis bu fekkee ni génnoo village bi xamal ni dégg nga waaye ba tey maam ji gëmu ko ndaxte nee na bu lekk na lekk bi dara dalu ko paa bi noonu la téye loxoom mu ne topp ma am na lu mu lay woon maam ji nag nen noonu la toppee paa bi ba ñu dem si ginnaaw village bi nen bu fa eggee am na benn camp bu fa nekk maam ji bu mu gisee camp bi mu laaj paa bi mu ne lii pour la paa bi ci la ko ne avancé nga dem nga xool maam ji ci la defee ñaari pas waaye nen bu mu yëndoo ci la fa gisee ay yéex yu bëri noonu la tourné si paa bi mu ne ko lii lan la mu ne xoolaatal bu baax nen bu mu gënee xool rek noonu la gisee ay yéexu boobu nit maam ji bu mu gisee loolu noonu la commencé yuure mu arrière paa bi noonu la avancé ba mu yem si moom mu joxe seen kanam mu ne yaa ngi gis fii nii dawal ba boo tourné dootoo gis village bi bul taxaw benn yoon sinon xamal ni yow dee nga. maam ji nag bu mu déggee paa bi lu mu wax loolu la def lu mu ko santaane rek nee na mu continué di daw arrêté wul benn yoon nee na presque mën na la ëpp 1 heure de temps muy daw tourné wul benn yoon ba mu egg si benn village nen bu mu fa àggee rek waa village bi ñoom ñëpp a jaale maam ji noonu lañ lay expliqué lépp waa village bi noonu lañ ko téye yóbbu ko si benn paa bu mu fa àggee mu expliqué waat même histoire bi paa bi ci la ko ne histoire bi nga wax nii dëggoon naa ko bu yàgg waaye yeneen nit la daloon peut-être yow tamit même histoire baa la dal waaye est-ce que xam nga ni dëkk fu mu féetee maam yi ci la ko ne xamul ndaxte dafa ko newoon di daw rek. nee na affaire loolu paa bi ci la ko expliqué même histoire bu dal yeneen nit avant moom maam ji bu mu déggee loolu. nga xamee ni ndekete paa bu nekkoon si village boobu noonu lu mu leen wax yëpp dëgg la ndaxte paa bi nii lu mu ko expliqué ay nit yoo leen xamante ni ñoo bokk même famille mais ñii nii ay dëmm lañu yeneen ñi ay nit lañu wante paa bi ci la ko xoolee mu ne yow rëcc nga wante bul xam ñaata nit leen fa rey maam ji ci la ko xoolee mu ne man kay gis naa ci biir camp boobu noonu war na am lu ëpp ay junni nit yu bëri lañ fa rey paa bi ci la ko xoolee mu ne ko kon yow war nga gën a dolli di sant yàlla parce que yow da nga rëcc. ay ñoo ngi si fin histoire bi moom nag nee na maam ji dundam yëpp même histoire bi la raconté loolu tax famille bi ñoom ñëpp a xam histoire bi léegi nag am na benn affaire bu mu la bëggoon laaj histoire bi est-ce que gëm ngeen ni c'est réel ou pas ndaxte man waxuma ni mënu ma ko gëm mais histoire bi fooy loolu daal en tout cas yéen wax leen say xalaat ci commentaire yi. te man moom franchement mënu ma weddi affaire Demba parce que si chaîne bi raconté naa histoire yu bëri ba histoire boo leen xamante ni sax am na ku ñëw témoigner histoire boobu mu ngi si chaîne bi ba léegi nii mais am na benn affaire bu bëgg xam lan mooy dëmb mooy kuy lekk nit wala ku am xam-xam bu ñuul ba léegi man comprendre ma daal concept bi bu fekkee ne mu ngeen ko expliquer ci commentaire yi ngir yàlla def leen ko. te question bi dama ko yàgg posé sama bopp ngir yàlla rek bu fekkee am ngeen ci ay indice rek wax leen ma ko. gars yi comme ni nga ko gisee ñoo ngi ci fin vidéo bi j'espère que vraiment vidéo tey bi neex na leen benn affaire laan ni ñaan bu fekkee ne abonné woo leen ngeen abonné wu
ngeen commande ngeen aimé ngeen partage na jàmm yàgg si yéen.